chers internet yu Ken Bougoul TV dal leen jàmm ci li gën a fës ci ëtt yëglekaay yi ñu commencé kook Le Quotidien yéenekaay yi mi del soit ci inauguration stade bu mag bii ñu duppee léegi Abdoulaye Wade yéenekaay bi del soit ci démb cérémonie bii te ñu xamal ni xumboon noonu loolu te neex jàmm dong nag doon am ca biir yéenekaay bi ne booy xool activité yi fa am yépp leen lañ doon woote moo di jàmm ndaw ñi gis seen bopp ci stade bii naka noonu tamit sportif yi yéenekaay bi dañu xamal ne ay autorités yu bari teew nañu démb ci cérémonie bii bokk na ci Infantino mi xam le ci biir yéenekaay bi ne stade bii de coupe du monde sax mën nañ ko cee jouer président Macky Sall ci biir yéenekaay bi di xam le ni ñun duñu yem ci stade bii rek yeneen stade yi nga xam ne dafa am jafe-jafe yépp nañ ko toppatoowaat ba tabaxaat sax yeneen stade ngir ndaw ñi mën a am fu ñu yëngatu. Direct News ubbi xët bu yaatu ci inauguration démb bii yéenekaay bi ñu xamal ni démb de cérémonie bi xumboon na lool neexoon na lool waaye bëri na ci loo xamante ni waxuñu ko yéenekaay bi ne xoolal rek démb cérémonie bi Macky Sall lim xam le moo Maître Abdoulaye Wade ci boppam la tuddee stade bii waaye li jaaxal sénégalais yi bëri na lool ci parrainage bii ndax ñoom groupe Sénégal gii seen conseil des ministres bii ñu génn amul benn communiqué bi ñu def ci parrainage bii di firndeel ne bind nañu badaaxal Maître Abdoulaye Wade xamal ko carrément ne ko yow dañuy tuddee stade bii ñaareel bi moo di démb ki cérémonie bii amul benn njabootam goo xamante ne nii teew na fa du Sindiély Wade du Karim Wade du madame Viviane Wade yéenekaay bi laajte lan moo tax kenn ci ñoom deful déplacement ñëw ci cérémonie bii nga xam ne ñoo dañu doon inauguré suñu stade bii ñu duppee Maître Abdoulaye Wade rek ci yéenekaay bi yemul ci loolu ndaxte mu ngi laajte lan moo tax état bu Sénégal ba léegi si fësalul lettre bi nga xamante ne nii mooy lettre de parrainage bi mu jox Maître Abdoulaye Wade tatam démb booy xool ci cérémonie bii amul benn plaque bi wane ne Maître Abdoulaye Wade la ñu tuddee stade bii du ci buntu bi du ci biir cérémonie bi yéenekaay bi jommet ci cérémonie démb bii tey laajte ne est-ce que ca dëgg-dëgg Maître Abdoulaye Wade la ñu tuddee stade bii lii moo jar a laajte léegi fa yéenekaay ni Macky Sall géntul de géntkat yi kay la doon yee ni ki démb gëmloo leen ne Sénégal gii amul lu mu mënta am président Macky Sall ci biir yéenekaay bi di xam le ne léegi nag ak suñu stade bii Sénégal waxuma la coupe d'Afrique sax waaye coupe du monde sax mën nañ séntu jouer ko fii ci réew mi Diagne Ndiaye ci biir yéenekaay bi apprécier lool taxawaayu Macky Sall ci stade bi jaajëfal Macky Sall waaye tamit sargal ko yéenekaay bi dañu xamal ne démb daal cérémonie bi organisé wu na te neex na te neexaay bi nag amul limite foo ko natt rek weesu na ko l'exclusif yéenekaay ubbi xët bu yaatu moom tam dellusiwaat ci cérémonie démb bii yéenekaay bi ne démb ci talaata gi lañ doon inauguré suñu stade bu mag bii ñu duppee Maître Abdoulaye Wade waaye nañu jàpp na démb cérémonie bii bu fekkoon na match la Macky Sall dugal na ci bii bu rëy boo xamante ne nii moo ko mujjee dugal ci histoire u Sénégal ndax ndaw ñii duñu fàtte jëf ju rëy ji mu jëf ci tabax gi mu tabaxee stade bu mag bii en tout cas mu ngi xam ne ni ki démb ne stade bii moo ngi ko tuddee Maître Abdoulaye Wade yéenekaay bi dellusiwaat ci délégation parrain bii alal gu takk nga xamante ni def nañ ko ci biir stade bi match de gala bi nga xamante ni démb neexoon na lool ak animation bi nga xamante ni tamit artistes sénégalais yu bëri tamit ñëw nañ ci yéenekaay bi ne en tout cas daal monde sport bi démb ñoom ñëpp jaajëfal Macky Sall mi nga xamante ni alal gu takku la def ci biir stade bi critique yéenekaay ne investissement bu toll nii kay mu ngi soog a am ci Sénégal te kenn tabaxu ko nag ku dul Macky Sall yéenekaay bi ne Macky kay def na lu rëy ci Sénégal ba noppi jël lépp jébbal ko bàyyam ba Abdoulaye Wade waaye démb cérémonie bii li mu neex tuuti mu yàqu ndax bëri na ci ay sénégalais yoo xamante ni dañ leen a interdire ñu dugg ci biir stade bii parce que stade bi dafa dem ba fees dell ñoom ndaw ñoom dañoo demoon sax bay saboter cérémonie bii di sànni ay xeer waaye mujj gi takk der yi géré nañu ko lii ko tëjee cérémonie démb gi kay xajam na te kay ko xajamal du kenn ku dul Faramareen bi Wally Ballago Seck yéenekaay bi deesaat ci lan moo tax kenn gisul Wally Ballago Seck ci kaw chaîne bii mu way li tax ñu bloqué ko ci porte bii ak mer gi mu mer ba génn dem yoonam lépp yéenekaay bi deesaat na ci Vox Populi nii démb kay ngénte li neexoon na lool ci suñu stade bu rëy bii nga xamante ne nii képp kuy dundee sport démb bég nga lool yéenekaay bi ne stade Maître Abdoulaye Wade la tudd waaye cérémonie démb gi neexoon na lool ndaxte am na juróomi président yoo xamante ne nii bàyyi nañ seen yitte ñëw ci Sénégal gii ak ay invité de marque yoo xamante ne nii teewoo dañ fa niki démb ay personnalité sportive ay waykat yi feccikat yu mag démb cérémonie gi teel a commencé lool yéenekaay bi ne lu mu néew 156 milliards def nañ ko ci stade bii te nag du stade bu tuuti ndaxte lu mu dee dina def lu tollu 50 000 places yéenekaay bi déjà ci réalisation stade bu mag bii ne fukki weer ak juróom-ñaar dong lañ ko tabax président Macky Sall di jaajëfal partenaire am yi nga xam ne ñoo jàpp ci combat bi li tax mu tuddee stade bii Maître Abdoulaye Wade lépp gi ci biir yéenekaay bi l'observateur ne stade bii kay stade ko gën a rëy fii ci Sénégal yéenekaay bi ubbi ci xët bi yaatu del ci cérémonie bii na démb daal Afrique ñëpp gis seen bopp ci cérémonie bi sportif yi naka noonu réew mi yëpp àndandoor di bégge ci jëf ju rëy ji nga xamante ni Macky Sall jëf na ko léegi ko yéenekaay ubbi ci xët bi yaatu ne spectacle amoon na fa démb jeunesse bi kontaan lool Maître Abdoulaye Wade dañu delloo ko njukkal Macky Sall di géntuloo sénégalais yi ne mën na amaat yeneen réalisation yu ëpp yi yéenekaay bi ñu xamal ne suñu stade bii de 156 milliards lañ ci dugal Macky Sall nag de sant sénégalais yi ñu protéger ko jàpp ne stade bi seen stade la Sadio Mané moom tam jëf ju rëy ndaxte jël na ballon d'oram bii dugal ko ca musée ba lépp ngir mën a taaral suñu musée bii waaye yéenekaay bi nga xamal ne démb cérémonie bi li ko naroon yàq moo di ndaw ñi nga xamante ni dañoo nekkoon ca buntu bu bëgg a dugg mënuñoo dugg jël ay xeet di sànni ci stade bi ba buntu stade bi bëri na ci ay verre yu fa nekkoon yoo xam ne dafa toj yéenekaay bi ne gis nga cérémonie démb gi donte amoon ay président yu bari yu fa teewoon ay artistes international yu ñu invité woon naka noonu ay joueurs international waaye teewul ndawu Sénégal yii naroon nañoo yàq xew mi ndaxte ba ñu forcé xam ne fii mënuñ fay dugg ma ne la ay xeer la ñu jël commencé sànni stade bi may laajte rek ki soog a judd ñu koy sànni xeer moom mbaa kii dina gudd fan baax nañu yend ak
jàmm ba suba ak jàmm inshallah. yéen ñi doon jooy fan ngeen di jëlee ay produits yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy léegi nag seeni rongoñ mën na fer jot ci produit yu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy yomb na lool ndaxte adresse am mu ngi ci poste Thiaroye yi arrêt table Tivaouane neex a jot lool képp ku bëgg a am ci produit yi nga xamante ne nii moom la leen kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy jagleel gaawal gaaw woote au 77 502 15 63 wala 76 378 17 ak kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy seen jaaxle jeex na ci fàttali nag consultation yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy moo ngi koy def talaata àllarba alxamis ak dibeer gaaw gi nag te mooy dimanche mooy bésu sàkk pexe su dee yow mi nga xamante ne nii da nga am cas d'urgence ba mënutoo toog di xaar gaawal gaaw woote au 77 030 48 40 kon nag mbokk yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy yombalal na leen yoon wi ngeen di jaar ngir mën a jot ci produit am yii numéro yaa nguk képp ku ci wootee da nga jot ci ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha yi ñu daal lay tegtal ba nga mën a accès ci bërëb bii jot ci produit yi faj sa tawat bu dee rendez-vous privé yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy jox na leen ñaari bés di altine bu jot ak àllarba bu jot bu ñetti waxtu jotee jàpp juróomi waxtu maanaam 15h jàpp 17h kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy daal moo gaaw ci tawat yi gaaw ci poche yi kon nag jaarama kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy